aca Jacob Baldé Ngor Ñaax dama ci xool rek sama direct ndax mu ngi dem kii bi du affiché moo tax aca numéro na xel jërëjëf merci beaucoup su ko defee nag dañuy jox kàddu gi nga xam ne mooy Jogal Ndour mu représenté délégation directeur du groupe monsieur Ndiaye Mbodj waaye ànd ci nag sama nijaay sama xarit Issa Sène borom Ndiédiène yaakaar naa dama koy jaarale ci moom rek monsieur Ndiaye lépp ndax nag sama ko fekkee ci yàlla rek wàcc na ndax mooy sama kilifa. aca Jacob Baldé directeur général bu COUD waaye dañ ne bu ñu la yónnee di la yónni da ngay am dara jàpp ba sax mu yónni la Abou Assef Jogal Ndour moo jiite délégation Bass Njongoloor ñëwaat nañ ginnaaw bi ñu posé ñu wax ne suma naataango wax na ko léegi tey jàmm rek la ñu woote ci biir Sénégal jàmm rek kon ku ko jàll rek ci association séeréer bi Mbaye Sène ziar naa la Bass Njongoloor Abou Assef combat bi metti na Jacob am nga benn avertissement Ngor Ñaax am aca Jacob merci beaucoup léegi nag kàddu gi dañ koy jox Jacob Baldé Ngor Ñaax ñoom ñaar ku nekk am nga benn avertissement monsieur Dagana ate ñu jox ko kàddu Ngor Daga Sène mooy jël kàddu gi jërëjëf laa ilaaha illallah Ngor Ñaax Jacob Baldé Ngor Ñaax Jacob Baldé Jacob Ngor Ñaax Cheikh Diagne Jaxaw ñëwul Jacob Ngor Ñaax Ngor Ñaax
merci beaucoup. arbitre woowaat na leen Ngor Ñaax Jacob Baldé. Saliou Jacob Baldé. Ngor Ñaax Jacob Baldé. jërëjëf Saliou Diouf neeraan foofu ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm ñaari délégation bi teew di gërëm particulièrement le président du CNG monsieur Malick Ngom nga xam ne nga acca Ngor Ñaax Jacob Baldé. teg leen teg yow nga bëri di leen coaché teg leen ci seen wàccuwaay vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa liggéey waaye di gërëm nag ñaari délégation yi nga xam ne teew nañ ndax nag boo nee directeur coupe Ndeye Mbodj nga ne nga xam ne Ngor Ñaax Jacob Baldé. culture la sénégalais nag boo xam ne yaakaar naa ne kenn du ko nattaable ci culture waaye monsieur Daouda Ngom Baldé c'est la même chose yaakaar naa ne ñu bokk ci li nga xam ne ñooy doxal réew mi doxal loo xam ne ñëpp gis nañ ko te li ñu leen di rafetlu lii ñuy def nii ñu gën ci jàpp ndax culture dafa am solo rassemblement boo xam ne day boole ethnie yëpp def jàmm ñëpp am jàmm vraiment comme jàmm lañu woon yaakaar naa ne ñii bi ñëwee ci langue bi day gën a yaatal langue bi gën koo riisal kon ñu ngi leen di dalal di leen jox seen wàccuwaay yaakaar naa dañuy bëri ci animation ndax xam naa ne mbir mi am na lu jaar ci suuf ba pare waaye jot nañ ci affaire yi kon ñu ngi leen di gërëm wasalaam merci. Ngor Ñaax Jacob. leen fàtte di abonné di partager di bës kër yi laal leen kër yi. acca kon ñu jëlewaat ci délégation yi laata ñuy dem nag ñu jëm ci yegg yi acca merci ñu dem semaine prochaine le 13 Sangar production mooy woote sama ca Niakhar teg 1,5 million foofu ca Niakhar le 14 soog avec Fadjid production ñoo woote fii ci terrain Fadjid teg 2,5 millions buñ ca jógee ñu dem fii RNTV nga xam ne le 10 janvier lay woote fële ci Mbour ci terrain Sandikul teg 1,5 million hommage Ndaw Ndaw ak Fouta Ndour Ndaw Sall ak Fouta Ndour buñ ko jógee ñu dem le premier ak le 2 ànd ak Luñ Coob production mu teg 4 millions ci nga xam ne mooy Kaolack 4 millions Luñ Coob la teg foofu di premier au 2 foofu ca Kaolack waaye le 13 nag Niakhar la ñu dem ànd ak Sangari production buñ ko jógee le 14 ñu ñëw ànd ak nga xam ne mooy Sow production ak Fadjid production tegal na bëri 2 millions 500 fii ci terrain Gaal bi kon yaakaar naa ne amateur yi bu ñu jógee Niakhar rek dañu ñëw fépp terrain Gaal bi jàppale ki nga xam ne mooy Sow production ak Fadjid production ndax dañoo tëj arrêt ak leen seen wax benn làmb bu am terrain Gaal bi la ñuy dugal tout droit fekk leen fekk ak 2 millions 500 acca bu ma dara di dalu ci animation merci Ngor am na ñaari avertissement. numéro
waat nañ ali bu ñu xoolee vidéo yi dañu confirmer le arbitre bi wax donc Bassirou Faye moo gagné merci beaucoup. acca Ngor Ñaax Jacob yaa ngi Adrien Senghor Ngor Ñaax Jacob Baldé ba léegi Ngor dajale na ko Ngor dajale na ko Jacob rasu na bañ na Jacob bañ na Ngor Ñaax Jacob Ngor Ñaax Jacob Ngor Ñaax Jacob Sidi ziar naa la Faamu Rada nekku fi Ngor Ñaax Jacob ku nekk am nga benn avertissement Ngor Ñaax Jacob ba léegi